Yangi melni kunyu tanda ci sen bir jaglel ma mo melni may gorgu apushan ci am lu kum so yalla may investir yalla ay jappale président du gouvernement ko yaay sama frère yalla yëpp ñu lay masha Allah waaw waaw Vous avez la parole. Merci Farah. Animation 200%. Masha tax ngeen sax man nam naat lool campagne électorale. Merci les artistes, merci Céline Ngagne, merci tous les artistes. Mashallah. maa ngi yëkkati kàddu. ma kontaan lool ñëw wuyu ci invitation Refet fii ci première tranche fii ci unité 2. ma ñëw kontaan ci ñëw bi waaye bi ma yegsee ma gën a kontaan ndax li borom xel yi rafet yi bëgg borom xol yu yaatu yi bëgg ko muy mbooloo ñu koy wax unité bi ma ñëwee ci seen invitation gis naa ko fii rafetlu ko. ndax Refet dëgg la c'est une organisation de femmes pour le développement et l'autonomisation de la femme waaye Refet c'est l'expression concrète de la politique yoonu yokkute du président Macky Sall. kon dafa mel ni Refet c'est la branche économique sociale de l'APR. kon nag su ma ñëwee ci lu nga xam ne yéen a ko organisé ma fekk fii tous les responsables damay bëgg xam ne li nit ñi doon ragal amul. L'APR est unie, l'APR ira unie aux élections locales et vaincra Inch'Allah. Lolo tax, je commence par saluer la présence d'un sage qui est vraiment sage, le doyen Wuri Diallo. Sage boo xamante ni dafa nekk ci biir parti bi di jouer rôle sage am jël puso di ñëw diggante yi di joxe conseil di wone expérience am di ko partager ngir lan ngir ndamu parti bi ak ndamu président de la république kon doyen Wuri merci beaucoup yow ak ñi nga àndal yépp sa bureau ak sa délégation mais may nuyu aussi sage yu jigéen ñi ñoom mère Ami Ndiaye nga xamante ni su ma ko gisee rek suma xel day dal parce que dafay wane ne la fi ne woon démb ak barke démb mu ngi fi ba tey c'est elle la gardienne du temple. maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal yépp particulièrement ma sœur à moi Banaba di sœuru Amadou soo fi teewee mu ngi mel ni teew na fi wax na ma keroog ndax sama mag la
ne ma duma la bàyyi nga wéet première tranche parce que dëgg la Dakar lay yëngatu waaye ku xam Amadou Ba xam ne am na wàll ci première tranche yow sa présence mooy exprimer loolu. ma nuyu mboole mi responsable yu fi nekk di nuyu Cheikh Mbengue nga xam ne présence am dafay incarner aussi présence parti bi ñi fi newoon démb ak barke démb ma am ci moom respect bu yaatu ba tax bëri na lu ma jóg di dox su ma ko yëgalul kenn tamit dama koy woon ne ko kaay bu ngi ma ci yoon boobu Cheikh Mbengue ta présence me plaît beaucoup et me réconforte. ma ñëw fekk fi ki nga xam ne moom moo ŋànkoon jeunesse bi depuis le départ de l'APR ici dans la commune de Golf Sud téye ko ak intelligence générosité et ouverture muy Albouri Gueye ma kontaan ci ni muy doxalee am dépassement nangu à un certain moment xam ne am na yeneen responsabilité yu koy xaar ci kanamam nangu jël lengay jox ko rakkam Omar Koundoul qui est aussi une référence en matière de loyauté. ma ñëw fekk fi ay personnalités yu mag du ma mën a citer ñëpp mais su ma nekkee première tranche mënuma bañ a tudd la générale Marème Sy de l'unité 3 ma koy nuyu di ko sargal di nuyu mboole mu jigéen ñi responsable yu nekk ci première tranche teew fi tey gestu ma ba mën a gis ñëpp mais ràññee naa ci ñoom Atta Mbow ràññee naa ci ñu bëri ñu nga xam ne jàpp ma tur yi donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sargal waaye Matel Sall bu unité 4 mënuma ko bañ a tudd ainsi que Père Birahim ak ma sœur sama soxna madame Père Lay Père Birahim maa ngi lay nuyu di la sargal sa jàppale ci man maa ngi koy yëg tous les jours mais li tax ma gën a kontaan mooy la présence d'une délégation de notre candidat, le candidat de la victoire, le candidat du courage, le candidat de la jeunesse, le candidat de la générosité. Le candidat de la loyauté. Je veux nommer le maire Lat Diop. Khady Diakhaté maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm yow ak sa mbooleem délégation jërëjëf. mais meeting bi ndax dëgg la forum ngeen woote waaye daanaka jeexital bi meeting la maa ngi fiy gis waa département bi yëpp rawatina waa commune de Golf Sud ñoom Djeba Sall ñoom Adama bu fiit mi ak ñan encore ñoom maire Senghor waa fiit mi ñëpp a ngi fii ñoom Sophie Niang ñoom Aïssata Niang bu Golf Sud ñoom xadis nu mu tuddati sax doo waxuma matel tudd naa ko waa Fadia Gënd ba ñoom Oumou Diallo tout le monde maa ngi leen di nuyu kontaan naa yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa fi sax waa Sam Notaire ñoom Awa Dieye borom école 16 ñoom Soro ak ñi ñu àndal Anta Dieng maa ngi lay nuyu di la sargal yow ak ñoom Kaja ñoom Ndéla ak ñëpp mais meeting bi dafa à la dawme parce que Benno Bokk Yaakaar est bien présente en la personne de Guissé nga xam sunu mag la sunu référence la sunu jàmbaar seen mbër mi nu mu tuddati sax wa Ardo maa ngi koy nuyu
di ko wax ne ko dinañ ko accompagner ci lépp waa ASC bi ASC Xippi danañ leen accompagner ba ngeen jël coupe bi mais xaw ma nag yéen contre ñan ngeen di football bu mu nekk waa Golf Sud rek ak ECHO non kon damay nëb kon damay jàppale Xippi jàppale ECHO jërëjëf yéen moom bis lay dugg rek ànd ak yéen ñu dem ngoyaani waat parce que bii doyelu ko ci alors merci beaucoup balaa may ñëw ci waa Rafet damay wax tuuti ci politique parce que dañu nekk ci période pré-campagne électorale am lu ñu traversé au sein de l'APR te muy loo xamante ni bépp parti bu màgg yor pouvoir il faut nga xam lan mooy compétition ñu def compétition diggante ay jàmbaar ku ci nekk am la nga bëgg wax ko ànd ak say nit def ci liñ ci war a def yépp ñu yegg si nag ci moment boo xamante ni le président de la République dans sa sagesse a retenu un candidat à travers mon jeune frère Lat Diop ma kontaan ci lool ndax dama teel a déceler son potentiel à aller au-delà du parti, à aller au-delà de la coalition, à mobiliser la jeunesse, les femmes et les sages. Wante loolu ça n'enlève en rien le mérite de ma petite sœur, ma fierté, Madame le ministre Néné Fatoumata Tall. Néné Fatoumata Tall dafa accompagner le président de la République. Je suis à l'aise pour le dire parce que ba mu koy def c'était en 2008-2009 moom suma soxna si toog Aïssata Sall ñoo doon ànd di gunge président de la République boobu ba léegi mosuñu bàyyi mosuñu tàyyi kon lépp lu mu am ci parti bi lépp lu ko président defal daf ko mériter largement. Je ne doute pas que am na ay qualité yoo xamante ni may na ko mu gérer lu ëpp mairie et je me félicite du fait que mu accepté avec sportivité mais en montrant de la loyauté et de la générosité à se mobiliser pour la seule chose qui est importante, c'est-à-dire la victoire du parti et de la coalition pour que notre candidat soit élu maire ici dans la commune de Golf Sud et que moi je puisse renouveler mon mandat à la tête de la ville de Guédiawaye. Kon maa ngi invité parti bi dans son ensemble dans ses différents secteurs ak lu nit mënoon a jàpp en tout cas man ci suma wàll lu ma ci waay def walla wax baal naa la maa ngi ñaan ngeen baal ma àq ci lépp may ñaan ñépp nañu tëj page boobu tijji page bu bees booloo nekk benn. Je voudrais vous annoncer ici
dëgg la tey mooy suma première sortie publique depuis bi ñu déposé liste yi waaye fasuma yéene génn première tranche tant que première tranche mokkul rumbux comme nañu amoon habitude. ma leen di ñaan yéen waa première tranche unité 1 ba 6 danaa ñëw seet si leen et j'espère que su ma fay ñëw je serai accompagné de ma sœur Néné Tall, je serai accompagné de mon frère Mam Ibra Ba pour ñëw yëkkati loxo la Diop won leen ko présenter leen ko en tant que notre candidat. Et je n'aimerais pas ma ñëw unité 1 di réunion à gauche am waa APR yu réunir à droite alors que fa ñu jëm benn la terrain bi buñ ci nekkee nekk équipe ballon bi nekk benn mënuñu ñii di tirer gauche ñii di tirer droite camp yi benn la benn direction moo am on tire droit au but. C'est le président Macky Sall qui gagne. C'est le Sénégal qui gagne parce que nag enjeu bi lan la il faut que ñu koy fàttali nit ñi gis ngeen tey ay caaxaankat yoo xamul li ñuy dox ñu woo leen ñu woo doomu jàmbur yi ne leen génn leen ngeen dee ci mbedd mi heureusement kenn faalewu leen kenn topp leen ñii di daw di dugg ci garage yi ñii di dugg ci ngunu ginaar yi ñii di tëb sàkket yi xam nga loolu rusuloo ci kilifa te dara waralu ko lu dul ñàkk a ràññee parce que dem ba defe ne sénégalais yi ay dof lañu yoo xam ne mun nga leen manipuler ci kaw loo xam ne du dëgg du yoon boobu yaa ngi nax sa bopp. kon nañu xam ne élection yi di ñëw dëgg la élection maire yi la waaye surtout élection wu Sénégal la ndax dañu bëgg a dooleel régime bi nga xamante ni bi mu fi nekkee 2012 ba léegi wàññi na ndóol bi bu baax bi ma ñëwee en 2013 di campagne fii première tranche dañ ma ne ñaari préoccupation rek la ñu am defaral ñu sunu tali bi unité 1 ba 6 jëlal ñu ay ndaw ñu liggéey defe naa ñaar yooyu jeego naa ci léegi nag mu des ñi gën a ndaw a ndaw ñi doog a ñëw léegi sur la scène de l'emploi ma leen di wax fii sunu prochain mandat inchallah que ce soit le maire Lat Diop ou moi-même notre priorité c'est la primo jeunesse yéen yéenay sunuy priorité loolu nag suñ ko munee c'est parce que dañu am gouvernement boo xamante ni mu ngi ñuy déglu di ñu jàppale ku gis Guédiawaye niñ ko transformé en très peu de temps nga xam ne on a pu le transformer parce que on a un gouvernement qui nous soutient on a un président de la République qui nous soutient en gagnant Golf Sud et en gagnant Guédiawaye dañuy dooleel président ngir mu Binette Ndoye maa ngi lay sant di la gërëm di la féliciter di la ñaanal laf cat macha allah yow référence nga say at yu ndaw terewul a nekk leader say difficulté personnelle terewul a nekk leader sa éloignement étant en France tous ces derniers mois ba ñenn ñi sax defe ne le reflet est terminé boobu la panthère Binette Ndoye daf fi xawoon a sori rek et il a suffisamment démontré mais politique bi ngay def neex na ma lool au plan partisan mais li ma gën a neex mooy ce que tu réussis au plan économique et social refet bi référence la ndax yàgg nañ jël alal di ko dugal ci jigéen ñi waaye boo dajewaat ak ñoom day fekk la nga fa dugaloon naax na saay yéen waa refet as tuut bañ leen joxoon yeneen ko yor di ko liggéeyee di ko tourner seen biir di ko développer tey ngeen taxawaat
ne da ngeen amay ambition yu bees am une entreprise solidaire et sociale maa ngi leen ci encourager et incha allahu rabbi je vais vous accompagner incha allahu rabbi je peux parler à son nom parce que moom moo ma ko may sama rakk la ku ma jàpp la je peux parler au nom de monsieur le maire Lat Diop il va vous accompagner parce que yéen da ngeen di suqali jigéen ñi yéen da ngeen di tax jigéen am dignitéem yéen du ngeen ay jigéen yoo xam ne da ngay yeewu rek yëpp leen ci ay bus ne leen kaay leen dem meeting à gauche à droite yéen ay liggéeykat ngeen ay jàmbaar ngeen loolu moo tax ni ngeen may jàppale na leen wóor ne fu ngeen gestoo rek incha allahu rabbi di ngeen ma continuer gis mënuma tudd ñëpp c'est sûr mais je ne peux pas ne pas citer ma sœur Rose Niang que je remercie Rose au cœur vert comme une rose yaa baax yaa lewet yaa mën a muñ yaay jàmbaar yaa xam xaritoo maa ngi lay sant di la gërëm mais maa ngi remercier waa Rafet yëpp parce que li ma ci neex mooy le leadership collectif Aïda Faye maa ngi lay nuyu madame la trésorière chargée des finances madame la chargée des affaires sociales yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu te Rafet du loo xam ne dañ ko créer tey changé wul chaque jour soo ñëwee da ngay gis ay bopp yu bees da ngay gis ay jigéen yu bees da ngay gis rajeunissement da ngay gis élargissement loolu nag maa ngi leen ci encouragé pour que d'ici 1 an que le Rafet soit partout dans Guédiawaye waxatuma nag première tranche maa ngi leen ci encouragé et incha allah je vais vous y accompagner. Vous avez un rôle politique mais vous avez surtout un rôle économique et ça c'est le plus important yéen artistes yi yéen laa tàmbale woon yéen laay jeexalee xam nga nag tànkam lu ma lee woon de yàlla bu ma leen tànkam lu maa ngi leen di jox rendez-vous léegi incha allah maa ngi leen di remercier di leen sant leen 313 couverture bi kontaan naa ci te sa matériel leen mu ñëw